Effectivement, bon, je suis Momar Sylla. Je suis né en 1961, j'ai 60 ans. Bon, je suis jeune. La mer était presque à 300 mètres d'ici, là où nous sommes. Mais c'était dans les années 70-80. Mais avec l'avancée de la mer d'année en année, nous sommes aussi impactés par l'érosion côtière. Toute ma maison a été détruite par l'érosion côtière. Maintenant, je suis déménagé, je me trouve à Khariala, presque à 9 km de la mer, et sous la couverture de la municipalité de Saint-Louis. Donc, je fais partie des plus impactés des changements climatiques, et plus particulièrement de l'érosion côtière. Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Sëri Sène Fall, maa ngi dëkk ancienne Willandeur de Barbarie. waaw changement climatique bi liñ ci xam alors que yóbbu na sama ay kër, yóbbu na sama ay école, yóbbu na lépp loo xamante ne rek waroon nañ ci jariñu changement climatique bi ak kii bi daal yóbbu na ko. mais ñoo ngi koy metti lu bu baax a baax ndax jekkee ñu jógee fii dem ba neen dëkk dem ba neen kii jafe-jafe la ci ñun daal nekk na ay jafe-jafe yoo xamante ni metti la ci ñun. mais jógee fii tamit ci wàllu kii bi tamit loolu tamit lu ñu metti la ndax boo bëggee tukki dafa difficile daal, difficile na si ñun, difficile na si ñëpp pour ambassade yi pour ñu may la visa tamit loolu day difficile ba tax na suñuy mag ñeeg suñuy rakk yi suñuy nijaay yi suñuy tonton yi dañuy préférer pour dugg ci gaal yi pour mën a dem bitim réew pour mën fa tekki mën fa jariñu daal. te loolu nekk li nga xamante ni moo gën bu ñu sañoon képp kuy dem da ngay dem ci yoon boo xamante ni yoon bu baax la ñu awee ko ci ay vol.